Sénégal maa ngi nii siyaar ka si nekk ma doon jox sa wàccuwaay di leen wax ne rek la nga xamante ne moom la waa États-Unis di def précisément à New York kontaan nañu si yéen de yéen waa New York kontaan nañu si yéen ndaxte ni ngeen jàppee mbir mi noonu la waaw sonkorisé rek waaw naka ñëpp a yëg te bi soobee yàlla moom waa Paris tamit démb def neen ngéwal waaw waa diaspora bi kay vraiment parler combat bi tax ngeen si rip waaw waaye teewul ñun tamit day ñu ngi si combat bi moom waaw façon combat yi nag moo bëri ba keroog yàlla dañu may ndam te xam ne yàlla dinañu may ndam ndaxte ñoo nekk si dëgg waaw ñoo nekk si dëgg moo tax ma ne yàlla suñu borom dinañu may ndam incha allahu rabbi waaye sonkorisé bi ñu nar a sonkorisé New York xam nga instant bi ñu ngi si bëccëg te dina leen na mbir mi fu mu nekk ni tàmbali na waaw na riir rek na àddina bi yëpp yëg ni Sénégal la dund si mal gouvernance waaw naka ñëpp yëg incha allahu taala fi ma jeexalee da am benn waay ba ne ma si jamais Ousmane Sonko bokkul lan mooy nekk kan ngeen di teg ma nag sa waay génneel sa bopp si ba fekkee Ousmane Sonko léewul génnee leen loolu si seen bopp loolu plan la baa xamante ne dañ la kaa tegal pour ñu def ko seen bopp Ousmane Sonko sera bel et bien candidat en 2024 te bu soobee yàlla moo koy jël Ousmane Sonko mooy plan A plan B plan C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z loolu yaakaar naa leer na naññ bañ leen jéem a dugal si loolu la def seen bopp si loolu préparez-vous comme ni ko pro waxee préparez leen seen carte te ngeen waajal parrainage yi bu dëgg loolu mooy objectif bi encore une fois di jaajëfal waa New York na dal na sap dëkk àddina bi yëpp partagé leen vidéo yi ngeen fa jël partagé leen ko kontaan na ma si yéen jërë ngeen jëf waaw dans l'ensemble daal waa diaspora bi big si yéen big up waa diaspora ok